bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk sunu pas-pas ak sunu wax ak jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah tomb bi ñu fàttalante ginnaaw bu ñu ndokkeelee jullit yëpp ci bis bi ñu dëgmal barab bi yal na yàlla indi ñëpp ci jàmm fekk fi ñëpp ci jàmm ñu defee ko nañ ñu ko sante ci jàmm ak dal bis boobu ak barab bi ñu dëgmal fa tabarakallahu ma sha allah yeetekat yi di woroomi xam-xam di woroom xel yuy naaj te mën koo xelli lu nit ñi jariñoo li wér te wóor mooy wax nañ ci lu doy sëkk lu jot a jàpp ren ba déwén yàlla na leen yàlla fay mu am ci nag tomb bu am solo boo xam ne gudd gàtt ñiy wax ñëpp moom lañ bëgg a tënk rek mooy barab bi ñu jublu ak ki ñu jublu ak bis bi ñu dëgmal lépp ci jaamu yàlla la tege moom la teg tànkam moo ko féete kaw moo ko féete ci wet yëpp jaamu yàlla kon kuy ñëw ak ñi ñuy fekk si ñëpp nañ bàyyi xel ne ki ñu dëgmal ak bis biñ dëgmal ak fi ñu dëgmal jaamu yàlla daal moo ko taxoon a jóg alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani kon nañ fàttalante bu baax ne kuy ñëw na gànnaayoo waajtaayu jaamu si fi yàlla jiital li ko yàlla tànnal loo caa teg lu muy tànnal boppam ndax kiñ jug dëgmal ak fi ñu dëgmal lam tànnoon mooy la ko yàlla tànnal mu tànn ko téye ko mooy ca ba lu ko ca dab ko ca ci ay tawféex ak i xéewal ba tax mu woote ñu santale ko ci suñu borom jaamu yàlla boobu daf cee am boo xam ne moom lañ gën a dëkkal te daa mel ne léeg-léeg dañ koy xaw a fàtte te moo ne léeboon nañ ci waxi nit ku ñuul ne ëllëg du añ du reer waaye nit ñëpp moom la ñuy baal ndab ku ne xam ne démb taxatul kenn di wuti lu muy dunde ëllëg a tax ana ëllëg fu mu ne àggaguñ ca ba tax ñu di ko waajal waaye bokk yi li nga xam ne mu lañ dëkkal guddee bëgg cëg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne ëllëg lu ñuy xool ci jëfi jàmbe moom lañ ciy jëkk xool mbaa ñu ngi koy bàyyiloo xel ñiy ñëw ci màggal ba ca gën a ñor dëkk ak ñun mooy julli fu waaye mën a nekk mu ne faak moom donte yi ci des yépp am na waxtu am na barab waaye julli am na waxtu waaye amul benn barab bu ñu ko mënta def xanaa boog fa nit kay dugg moom kenn nekk fa di ko waajal bu fa jógee bu la leelu set mën naa jullee fu nekk jublu xibla rek julli googu rek am na lu koy jiitu muy jàpp am na ñooñ seenum xel la muy dem mooy sangu nag waaye ñu xam ne sangu lay tax nit mën caa julli mooy njàpp ma ca biir ca ngaay la bañ a yàqu ci biir ca ngaay la su ca yàqoo faw day jàpp mu jaar yoon door a ca mën a julli waaye tànn naa daal jàpp moom nga xam ne ni mu amee solo bokk na ci yi alxuraan tuddal boppam yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati ida qumtum mooy bu ngeen fas yéenee julli ci mooy yéene ji nga xam ne mooy lal jaamu yàlla bu mën a doon yéene nag mooy lu nit ki jublu te namm ko baat yi ñu xew léegi naan diw moo ko tey suñu Fallu Mbàkke daan wax ne diw moo ko namm moo ko jublu kon jàngale na lu ñuy jàppe ci alxuraan muy lu néew a néew ci lu yàlla di wax ci alxuraan ci suñu dégg nga xam ne lu waaye xamadi yewoo di bi ñu ko waxee mu daal koy gis léegi ci saa si jàpp bokk na ci li mu jàngale ci alxuraan ñu xam ne jàpp moomu boroom mbir mu am solo la moo xam ne bu dee gallax ndikoo sëlmoo raxas ay yoxoog masa bopp ak ay tànkit am na lu ci dëxuñu loo xam ne ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk muy lu mat a baal xel sëñ bu mag bi fonkoon na lool lu muy deflu muy ànd akum jàpp fonkoon na ko lool lu tax moo ko xam moo ko sunu borom subhanahu wa taala waaye leeral na ko ci am njàngale ne
yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne nit ki fi muy jàppe farata yi mi ngi tàmbalee ci buy sëlmu su sëlmoo nañ ko digale sëlmu googee ay gët dana romb bi gët nee na su nit ki sëlmoo ci jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy jàpp ak a jàppaat di jàpp ak a jàppaat mën na koo kafaaraal la ay gët doon xool te doonutoon mu war a xool te yëgut ne xool na waaye su raxasee ay yoxoom li ko tàmbalee ci teg ko jara ba ca conc ya it fekk raxasu na ba noppi nee na loolu lu yoxo ya laaloon njàpp ma mën na ko kafaara bu dul woon santaane suñu borom te nit xamee ko nii sax jar na di ko def ak a defal rawati nag mu julli ci ñaari mu teg ci ñaari rakk bu fekkee waxtu wu dagana naafila la waaye bokk yi ndax loolu nit ñaa ngi sàmmonteeg moom ci màggal gi bu fekkee ku ci daawul sàmmonteeg moom na xam ne ci ndigal yi gën a ñor seen bi ci la bokk muy waxtu yu julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen laabal seen yaram yi te dara jiitu ko ca jàpp ndax kuy faral di jàpp suñu borom dana ko setal wicc ci ko taxoon yoo xam ne yëgu ko woon dal cay teg ne guddi gu nekk kuy fanaanoo am njàpp malaaka dana fanaan ak moom ba bët set mu ne yàlla bala moo xëy dem na yàlla kii yàlla na nga ko yërëm ndax am njàpp la fanaanoo te si mut la mbakk ci ay jàngaleem daana wax ñi daan dawal daamar yi ne leen bu ci kenn yëkki daamar ji te jàppoo ba set wicc jaaroo fa ngay war a jaar jàpp di leen dawal ci njàpp daal ci tënk moo tax lenn ci waroom xam-xam yi bi mu koy leeral la ñam doon jàngal dafa ne ndekete yoo kon jàpp moom am na secret wala mbóot mu dox digg bu ko tàmbalee am na mbóot mu dox diggante nit ki ak boroomam moo xam ne jàpp moo doon caabi ja mbóot li nit mënut a gis wala mu mën ko yëg diggante ak boroomam jàpp mën a doon caabi ja ndax jàpp bokk na ci yi nga xam ne moo koor nit ki rek mooy xam mook yàlla waaye ku mu waxut doo xam ku toog ba yàgg mu tàggu ko mu jàppam ku ko waxut doo ko xam ku woor it noonu bu newut damaa woor kenn du ko mën a xam kon lu xóot la diggante nit ki ak boroomam subhanahu wa taala kon ñu bal xel ne liñ fi woote mbégte meeg cant gi lépp wér na ci moom la bàyyi ko cant gi daal ci moom la bàyyi ko nañ ma ci sant la yàlla waaye nit ki soo koy may liggéey ci toolam da ngay seet la mu doon liggéey ci tool ba nga nekkal ko ca ci misaal kuy may liggéey nit ci toolam bu sañoon boo ñëwee da ngay dagg ñax ma ne moom na muy xëyee moom di dagg ñax ma su dee wollet su dee buddet ngay wolli di buddet na moom waaye ndax kenn bëgg naa mayeb liggéey ci sa tool ñuy ñëw di la daggal gàncax gi dafa déeg ñax ma waaw wala déedéet kon woote bi dafa ànd ak fàttalante jaamu yàlla gi nga xam ne ca la sëriñ bi teg tànkam ba lu koy dab ko tax ba mu war a sant cant gii muy santlu ndax kat yoon la woo xam ne doonutoon wu mu fi fekk mu bees peq moo ko sos déedéet bind na ci ay mbindam ne moom li mu am dugal woote ci mooy daa fekkoon gaaya bay ba mu set wicc gannaaw bi ñeneen ñëw di curki ni jur gu suur di def di cëppi ba yoon wi nar a far moom nag mu jël daba jël jaloo jël ëllëer di ca moosi ba leer wi yoon wi leer nañu mu ne ay ci dem ñu dem ku bëgg a dem na ñëw man dem naa ku dem na ku dem naa moo tax julli juróom ci màggal gi la bokk lu ca nit def bu waxtu julli juróom na bàyyiloo nit ñi lépp ñu waaj jàpp ku ca war a sangu ji mu dem sangu ji te ñëw jàpp àndandoo julleendoo wéyal liggéey ba ñu liggéey ci seen coobare waaye lii moom digal suñu borom la mënul suñu fal doon wax ci koor gi bu ñëw bu masaan ñëw daana wax ne ci làmmiñu boppam kenn du ko jorti leen koor gi ñëw na ndigalul suñu borom liggéey bi liggéeyu sëriñ bee ku leen mën a boole na leen boole ku leen mënut a boole na bàyyi liggéey bi te dem woor te ku amul lu mu woore na ñëw ma jox ko lu mu woore bu kenn def lañ kon loolu day yéwén ñu jëfandikoo ko ci mboolem santaane yi ñuy santaane te di ko wooteel suñu borom kon boog yàlla nañu ci ak jàmm te ñu fàttaliku ne laata may tudd xar kanam galax li kaw ngi fi sarax li kaw ngi fi féeroo ngi fi waaye nag
gannaaw nit ñi xam nañ jàpp ba noppi diru ñu di ci jaar ak a jaaraat waaye nañ xam ne limaale nañ ci ne ku galaandiku lu mu waxoon ci gémmiñam aw làmmiñam tuddoon ko moo xam jëw la moo xam wax lu dul noonu la moo xam rambaaj la moo xam xaste la lam ci jote tuub lam ci xam mu tuub ko lam ci xamu ko su dee galaandi ko wat mën na koo tàggaleeg loola jaaree ko ci gémmiñ ga su dee saraxandi ko it la mu jëloon a fóon la mu waroon a la mu fóonoon te waru ko woon a fóon it day yóbbaale loola waaye saraxandi ko moo féeri ñooy ànd mooy xëcc ko wal ko mu génn waaye raxas ga ay tànkam it ak masaaba bopp it léeg-léeg gis ñoo xam ne seen bakkaar mi ngi aju seen bopp dañuy yanu di dukk yi daw te kenn bañ ko leen yëg ñooña it buñ tuubee loola ba mu set lañ jot yëg di masaa seen bopp kadalik ñenn ñi it seeni tànk moo leen di yóbbu ci lu bari waaye kuy jàpp dana raxas ay tànk moom lay jeexale ñaare moom it noonu fu mu dem waroon dem teg fa tànkam te wur ko fa teg it kadalik li tax njàpp am solo nag sëñ bi tënk na ko ci yaari bayit ne ku amutum njàpp du sañ yii ak lii ak laa am na téerim boo xam ne ma ngi ca wax ne laysa li gayri mutawaddiin salaat wala tawaafu bayti man yuli silaat ka massi mushafin kulaw jildin lahu bil uudi aw bi thawbi aw naxwin la noonu ko sëñ bi jàngalee nag noonu la ko fonke woon juñ gi naa ko léegi ci lam doon liggéey lu bari te daan wax ne nañ jàpp ñam ko daan wax xam nañ leen bu baax a baax dem toppale sàkket wi da ko cay soxla dem buub fee da ko cay soxla waxaaliwu ma nag jàng kaamil wala bind kaamil bind ko di ko toog di bind dane ku yowtum jàpp sañ ta julli wér na lool sart yi julli mooy yi tawaaf du ko sañ ku tawaaf du sañ jàpp ku sañ a tawaaf ñu ne ndax ca la yem mu ne ku julliwu tawaafutit te fas yéene jàng alxuraan ni ko sëriñ bi santaane ren ñetti kaamil yi bu mu laalu kaamil mu ko téyetum jàpp bu mu laal fa la ëmb kaamil ba te kaamil ba nekk ca biir moo xam jaafure la maxtume la wala boog ab jar bu ñu ko laxas la bu mu ko laal ak loxoom bu mu ko wëlbateeg bant bu mu ko laalee bu mu ko wëlbateeg bindukaay bu mu ko ëmb ci mbubam jël mbub ma déedéet kon boog benn la ci yi nga xam ne lu mat a jàpp la ca gën a yaatu ci ak leeral ku dem ca waroom xam-xam ne dana gën a leer ci boppam waaye ñu xam ne jaamu yàlla lañ fi woote te sant bokk ca sant gi nag kuy santale ka ngay santale mooy may ko waar ci ab liggéeyam da ngay seet lam doon liggéey nga nekk ca te bañ koo daggal gàncax kat di déeg ñax yàlla noonu yàlla dafa dëgg ak topp te musul seytaane nekk bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin